كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الحبيب المصطفى شفيعنا سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب. mbokk yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seeni cër ak ci seeni daraja. di ñaan borom bi azza wa jalla sunu ay kàddu fekk leen ci ni ngeen bëgge, yàlla na méngoo ak ni sunu borom bëgge. loolu yàlla na nu ko yàlla boole defal. ñi leen di ndokkeel ci fukki fan yu mujj yi ci korite gi nga xam ne ñi ngi koy dëgmal. ñaan borom bi azza wa jalla sunuy jaamu yàlla yépp yàlla na nu ko borom bi nangul te may ñu fekkee yeneeni koor woor ko ci ni mu ko bëggee, mu ànd ak wér, ànd ak sutura borom bi azza wa jalla. mbokk yi, alquraanul karim dafiy nekk ba faw. feek jamono mi ngi nekk, alquraan dafay nekk. feek univers bi mi ngi fi, alquraan dafay wër àdduna bi yépp di ko jëriñ. alquraan leer la kon te noo fexe ba di ko niite fa ñu jëm ak fu mu mënti doon. alquraan daf ñuy gindi kon te ñoo topp ay joxoñam ngir ñu bañ a réer. alquraan ruuxu la, moom mooy dundal sunu ay ruux, moom mooy dundal sunu ay xol. alquraan nourriture la, ñam la woo xamante ni lii tax suñu dund am lu mu wundu, ñam woowee alquraan moom moo nu koy jox, kon tee ñu ko dundalee sunu ay xol. mbokk yi, su fekkee Ramadan dafa nuy tàggu, est-ce que li mu ñu jàngal day ànd ak moom dem? alquraan ak Ramadan dañu ñëw pour jàngal ñu nu ñuy nitee, naka la ñuy nekkee ay nit. dëgg la, nit lañu ci jëmm, nit lañu ci yàpp, nit lañu ci suux, nit lañu ci deret, mais est-ce que nit lañu ci jëfin? est-ce que nit lañu ci sunu ay comportement? est-ce que nit lañu ci sunu ay yëg-yëg? alquraan nag ak koor gi dañu ñëw pour jàngal nu naka la ñuy nite goo xamante ni moom mooy ànd ak lii yàlla bëgg ci ñun, ba dootuñu niru rab ci li nga xam ne moom mooy sunuy waxin ak sunuy jëfin. alquraan ak koor gi dañu ñëw jàngal ñu naka la ñuy nekkee ak ñeneen ñi, naka la ñuy nekkee ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen tane, naka la ñuy nekkee ak ñi nga xamante ni moom la ñuy wax ci tubaab les damnés de la terre, nga xam ne daanaka amuñu dara, taquñu dara, lépp daf leen a dëddu, lépp dañ koo soxla. Ramadan, weeru koor, dafa ñëw dugalaat ñu ci li nga xam ne moom mooy sunu environnement boo xam ne daf ñuy joxaat jàmm, suñu jàmmi biir, joxaat ñu suñu jàmm ci sunuy diggante. alquraanul karim ak koor gi dañu ñëw jàngal nu naka la ñuy baalante ak, te loolu na sincère ci ñun. naka la ñuy reyee sunu ay rancœur, sunu ay metiti xol, naka la koy reyee ba dootul jur ci ñun ay fayonte. daf ñuy jàngal naka la ñuy fexee ba bàyyi di tasaare ay xibaar yoo xamante ni du dëgg, wante même xibaar yi nga xamante ni dëgg la te sax amalul askan wi njariñ, te du indi jàmm ci biir askan wi, te du indi dëppoo xol yi ci biir askan wi. alquraan ak weeru koor dañu ñëw jàngal ñu naka la ñuy dindee loolu ci ñun ba mu set wecc, naka la ñuy dëddoo loolu. alquraanul karim dafa ñëw jàngal ñu naka la ñuy bàyyee jëw, naka la ñuy wanee gannaaw jëw ba dootuñu ko defati ba mukk. daf ñuy jàngal
naka la ñuy def ba dootuñu nekk di tooñ suñu nawle di ko doyadal di ko wutal ay tur yu koy doyadal wala ñu koy dessiner dessin yu koy doyadal wala ñu koy defal ay vidéo yu koy doyadal yooyu yëpp nga xam ni ay fiir la yu ñu seytaan ni daan tegal alquran wan ñu ni bu weeru koor dikkee ñu dëdd loolu lépp yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wan ñu ni bu weeru koor dikkee dañoo jéng seytaan kon loolee ku ko def seytaane taxatul kon comme weeru koor ñëw na ñu dëdd loolu lépp kon am nañu capacité wu dëdd ko ba faw loolu lañu koor doon jàngal loolu lañu alquran doon jàngal dëddu seytaane dëddu ñi nga jikko yi nga xamante ni ay jikko yu baaxul la te ñu am kàttanu rey ko ci ñun te weeru koor ñëw jàngal ñu naka lañ koy reyee su fekkente ni koor ñëw na ñu gën a jege sunu borom naka la ñu gën a jege sunu borom ñi ngi gën a jege sunu borom ci lii nga xamante ni moom la ñu def muy ñu jël benn aaya alquran aaya téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ñu jël ko dundee ko ci weeru koor gi yépp loolu moo ñu may ñu gën a jege sunu borom ndax lan ndax danoo gën a jege nit ñi ndax danoo gën a jege nite nañu déglu Ghamidi mu wax ñu aaya boobule mu jàngal ñu ko ñu dellu si ci insha allahu taala ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم mbokki alquranul karim mi ñuy jàngal naka lañuy jegee borom bi azza wa jall fekk dañoo juboo ak sunu bopp ak sunu nite loolu lañu koor gi doon jàngal loolu lañu aaye bi ñu leen wax léegi loolu lañu jàngal aaye bi daf ñuy wax ni li muy tuddee la bonté pieuse maanaa li nga xamante ni moom mooy mën nañ ko tuddee ragal yàlla waaye mën nañ ko tuddee topp yàlla loolu mooy lan daf ci am loo xamante ni dafay dellu ci gëm borom bi azza wa jal ci ngëm gu dëgër ngëm gu wér loolu mooy li muy wax gëm yàlla yowmal qiyaama malaayika yi téere yi yàlla wàcce gëm yonent yi mais li nga xam ne nag mooy humanité bi mooy nite gi nga xamante ni moom la ñuy jàng ci koor gi wa aatal maala ala hubbihi dawil qurba wal yataama wal masaakin wabni sabil wasaa'ilin wa fi riqaab loolu mooy li ñu doon wax léegi les damnés de la terre ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw nga fexe ba jël li nga am nga jox leen ci te boo leen di jox doo leen jox li nga xam ni bëgguloo ko yow li nga préféré consommer li nga préféré sol li nga préféré lekk li nga préféré naan loolu nga leen di jox pourquoi ndax humanité boobu ñu doon wax léegi nite googu la ñu doon wax léegi moom mooy tax sa moroom nit booy jëflanteeg moom la yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi waxoon kenn ci yéen dugam ludul dafa bëggal moroomam li mu bëggal boppam comme moroomam mooy boppam lii lañu weeru koor doon jàngal jox ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw ba ci immigré yi wob na sabil ñi nga xamante ni dañu nekk ay doxandeem ci réew yi parce que loolu yëpp lu important la pour wane ni ak nite amul nation amul race amul réew nit la
réew mu mu mën a dëkk rek réew mu mu mën a wàcc si nit la fekki ay moroomi nitam kon moroomi nitam yooyu le nañu nite ak moom loolu la aaya bi doon jàngale nekk lu am solo loo xamante ni moom lañ doon def ci koor gi booleeg nag taxawal julli yi ci naafila yi ñu doon def njàngum alquran mi ñu doon def waaye it amaat na lu am solo loo xam ne jàng nañ ko ci koor gi moom mooy muñ wassaabiriina muñ nattu yi muñ yi yàlla di wàcce ci ñun te xëy na gën a lunu muñ lor yi nga xamante ni mi ngi jóge ci yeneen i nit di ñëw ci ñun loolu lépp daf nuy jàngal nite ak naka la ñuy dundee ak sunu moroomu nit dundin woo xamante ni dana nu jegeel ak borom bi azza wa jal mbokk yi koor gaa ngi noonu di dem jubóowaat nañu ak sunu bopp ndax jubóowaat nañu ak nite gi nga xam ni moom la yàlla bëgg ci nun bi mu ñu sàkkee ñu nekk ay nit feesal nañu ak li nga xam ni lépp ay cëri jàmm la def na ci ñun ñu bëgg topp li nga xam ne yoon la yoon woo xamante ni wuute na ak fayonte fayu ak yoon du benn vengeance ak justice du benn jàngal nañu ñu bëgg justice ñu wut yoon te maandu ci yoon woowule koor jàngal nañu sax faf weesu sax lii ñuy tuddee justice jàngal nañu muñ ak baale ndax borom bi azza wa jalla noonu la ko waxee ci suuratu naxli nañu déglu Ghamidi mu waxal ñu ko wa in aaqabtum fa aaqibu bi mithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khayrun lis-sabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wa la tahzan alayhim wa la taku fi dayqin mimma yamkurun إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم mbokki alquran a ngi noonu jàngal ñu kon au-delà même de la quête de justice te loolu lu important la pour jàmm di am ci réew yi jàmm di am ci diggante nit ñi waaye comme feesal nañu sunu bopp ak nite ak jege borom bi azza wa jalla mu ngi ñuy encouragé ci même ñu baale ndax baale moom mooy li gënal borom bi muñ te baale moom mooy li gënal borom bi kon li gënal borom bi moom mooy li ñu gën a jege ak borom bi mbokk yi koor a ngi noonu di dem waa ndax koor bu demee ak nite day jeex ndax koor bu demee yàlla def fii jóg ndax koor bu demee alquran day noppi dootul waxati wala day fay dootul nekk leer wala dootul nekk repère di ñu gindi ci fi nga xamante ni moom la ñu jëm wala nun dañ dootul nekk ak ay nit wala nit ñi dañ fiy jóge déedéet loolu lépp dafay nekk loolu lépp dafay sax kon li ñu doon def ci koor gi waru fee jóge feek loolu jógewu fi mbokk yi nañu gërëm borom bi azza wa jalla mi nu may ñu fekke koor yàlla nañu may yeneen fekke koor ci kaw wér ak sutura ñu gërëm borom bi azza wa jalla julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm Afrique yàlla na fi def jàmm àdduna bi yépp yàlla na fi def jàmm ñaan borom bi azza wa jalla mu gindi te xettali waa Palestine ak waa Gaza ci korite gi ñu nekk ñun di wut lu ñuy bégalee sunuy njaboot ak di balonte xaq ñoom ñi ngi ci xat-xat boo xamante ni kenn xamul nu mu mel assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب